moom mi mu jox caabi màngasinam yi niki mu jagleele boppam caabi mbootam yu nëbb yi muy mafatixul gayb laa yaalamuha illa huwa dal di jagleel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam caabi màngasinam yi dara du ca génne lu dul ci loxoom hada ataauna famnun wamsik bi gayri xisaabin mooy kiy jottali adduna bi lépp lu war a agsi ci ñoom kon mu mel ne responsable joxe di kuutaayal yàlla ci loolu mu teg ca ne fa huwa sallallahu alayhi wa sallam xazaa'inu rahmatillahi almawduati fi alaalam fala yarhamu ahadan illa ala yadayhi wa bima xaraja lahu min xazaa'inihi mu ne sallallahu alayhi wa sallam mooy màngasiin yi yërmande yàlla ci àdduna bi sunu borom du xëpp kenn yërmandeem lu dul ne da ko jaarale ci loxol ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ak nag ci lépp loo xam ne day génne ci màngasinam yooyee jëm ci jaamam bokk yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko kaweel lool màggal ko lool ba tax na lépp lu nekk ci kaw suuf ak ci asamaan day wormaal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da koy jox cër da koy màggal ba ci montagne yi garab yi bàyyima yi daaba yi mu daan war muy giléem yi ak fas yi ñoom ñépp war gim leen daa war da leen di neex dañu koy namm di ko bëgg waxtu wu nekk te ku mu ci war da ngay ànd akuk dal te ku ci safoona tuur ndox wala nefere du ko def mukk te fekk sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci kawam loolu lépp ngir màggal ngeen gi mindeef mi nekk ci seen kaw kon bàyyi ma yi sax xam nañu xàqam ba doon ko warmal sallallahu alayhi wa sallam tedd ngam ni mu toll yàlla rekk a ko xam mooy soppeeb suñu borom subhanahu wa ta'ala moo ko gënal ku ne gënal ko lu ne ba tax na def na ko mu gën a tedd ci li mu bind tedd nga goo xam ne kenn jegewu ko ci lu toll ne diggante asamaan ak suuf sallallahu alayhi wa sallam kawaram rekk bu masaana wadd dal ci sawara wi du lakk ndax sawara wi ci boppam da koy wormaal da koy màggal bi muy waaj a làqu moom sallallahu alayhi wa sallam nekk ci tawatam joojee sunu boroom yónni na sayyiduna jibril alayhi salaam ñetti fan ci moom sallallahu alayhi wa sallam di ko koy seetloo sunu boroom dara ump ko waaye day wone cofeelam gu mu am ci moom akuk yëg loolu doy na daraja dolli ca bi malakul mawti ñëwee di jël si ruuxam moom sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd ak malayka mu tudd Ismaayil moomu nee ñu dafa jiite juróom-ñaar fukki junni malayka ñoom ñépp ci jaww ji lañu nekk naka jekk moom Ismaayil moomu nag musta yéeg ci asamaan musta wàcc ci kaw suuf lu jiitu bés boobu loolu kon doon ak jagleel gu ko suñu borom subhanahu wa taala jagleel moom sallallahu alayhi wa sallam bi ñu agsee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom malakul mawti Azraïl ak Ismaayil mi mu àndal Jibril alayhi salaam moo leen fa jiitu ngir yëgle leen Seydina Jibril alayhi salaam moo njëkk a dugg ne sallallahu alayhi wa sallam malakul mawti de mooy laaj ndigal ngir agsi fi yow te malakul mawt musta laaj benn jaam ndigal ngir ñëw fi moom loolu di xorma ju rëy
ju ko malakul mawti jox ak màggal ko sallallahu alayhi wa sallam ne sayyidina jibril alayhi salaam ne ko mu jàll si bi malakul mawti duggusee dafa taxaw ci kanamu sallallahu alayhi wa sallam ànd akuk dal ak xorma ju mat sëkk dal di ne ko yàlla moo ma yónni ci yow dama digal nag ma topp la ci sëg bëgg boo ma digalee ma jël sëg ruux ma jël ko boo ma digalee ma bàyyi ko ma bàyyi ko loolu kon doy na daraja loolu dañ ciy wone rek fi ko suñ borom subhanahu wa taala toll ci liñ leen waxoon ne danañ tënku tuuti ci wax kan mooy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax kenn mënta wax lépp bi malakul mawti waxee loolu ca saasa sayyidina jibril alayhi salaam dal dina yonente bi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha ishtaaqa ila liqaa'ik ay araadahu yàlla dafa nam ma dajeeg yow waaw lii ana lu ko gën a kawe ana lu ko gën a neex ku toll na yàlla yëkkatib jaamam ba mu toll ko foofu ba mu naan da koo nam daa bëgg a dajeeg moom da ko bëgg a gis sallallahu alayhi wa sallam ca saasa sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam dal di wax malakul mawt alayhi salaam ne ko imdi lima umirta bihi dalal di def li la yàlla digal as-Suyuti nettali na ci tazyinul araik ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu noppaloo malaaka yépp a ko jullee te loolu mësuñu koo defal benn yonente alayhim salaatu wassalaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci darajaam ak màggaayam fi mu toll suñ boroom may na ko ëllëg moom mooy kii rammu jaam ñi ndax bu ñu taxawee ñeent fukki at yoo xam ne kenn du wax kenn du yëngu ndax njàqare akum tiit mu jéggi dayo moom sallallahu alayhi wa sallam mooy mujj ñëw ci suñ borom subhanahu wa taala ñaan ko mu tàmbali àtte bi bu boobaa kenn ku ne boppam rekk lay tal di ñaan yàlla yërëm ko ba ci yónnente yi sax seen bopp salawatullahi wa salaamu alayhim mennum sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ciy tal aw xeetam di ñaan yàlla mu yërëm leen ana kii kon luñ ko mën a faye luñ ko mën a defal lu mu rëy rëy du tax nu dab xàqam sallallahu alayhi wa sallam kon nun jullit yi war na nuy sant yàlla bés bu set ñun ñi mu boole ci xeetam rawatina nag ci bés bi nga xam ne ci la ko wàccee adduna ngir yërmaande jaamam yi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin sunu borom subhanahu wa taala lu nu ko sant du doy moo tax ci bés boobu warteef la ci nun ñu yokk li nu ko daan sant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu nu ko lëggéeyal du doy lu nu ko mën a defal du nu dab xàqam kon warteef la ci nun bu bés boobu agsee ñu dundal ko ci lëggéeyal ko donte moo nu war bés bu set amut lu nu yàlla defal lu gën jëmm ji moom sallallahu alayhi wa sallam kon bés bim nu ko wàcceelee lu mat a fàttaliku la lu mat a màggal la lu mat a bége la lu mat a sagoo la sunu borom subhanahu